lay nappé yow mais djegli djegli ma nga testaté li djegli non bu len waxé ni daf len dang bax len bu len waxé ni ak man ay la moy bu djegli non mais djegli non dafa dang grimo do ba la dafa neex da bay so yow way man ben loxo la ñëwé ci lamb ji dañu waxandi deug non problème bi moy la pourquoi nga am fracture man sama problème du len wa xana da ngeen dégg lu ma len wax dama len papa sama papa garçon bëss bi ni mais est-ce que père garçon waron na la jaral tay li nga xamantene mom la sénégalais yak nga ne ma sénégalais yakuñu la lolu deggul ma xana gisu ma la est ce wone la version bu bax mais deggul ma dama la wax ñu farawul lolu la deggul parce que l'acte de guerre mbeur bu mak la du mbeur mo xamne dafa am ñu bari ñu nekk ci sa ginnaw ño xamne dañ la yaakar dañuy dé ndax l'acte de guerre yaangi degg di top ce combat di pass jugge geedji way ba fofu ñu yagg fa say supporter parti bobu ah lak yow tamit ñu ngi excel gis nañ li la wuy ci wa ñu est ce wone won tax nga won len len tay ji sama loxo dafa dam non duma ko def pour père gaston père gaston ba sam baxna ba pare non duma ko def parce que combat bi li ci di son bari wu digor non xaram wax la sportif la père gas deglu ma mais ni nga normal la père yow wuy ma c'est pas normal bari ak lu mu dam pa mais rek def na amna lamb yi am bi amna mais pardon techniquement ñi nga am mais bu la ma ci mais bari techniquement ñi bari gol problème parce que moy may bay ko mu ton gol wuy cameraman bi wuy cameraman bi waaw bay ko lo da ngeen may bay ma wax bu la ma def ni deglu cameraman bi la mais bo leen ku nekk ci di wax da ngeen bay ma wax on n'est pas là wuy man lay waxal wax rek on n'est pas là pour yow la te gay la te gay yow mo da nga wara dal quoi la te gay on n'est pas là la te gay man ngay waxal wuy ma amul dal ak ñaan legi jakkala sa camera nga wax wax lu fo rek bu fi nekk di ñaan ay ma def ni bu dañi fo mais bay ma wax ma dañi fo la ko nga jakkar lo camera bi nga wax non non sama la moy ciowli ci beure wul ni mo beure musuko beure dañ len waxandi deug ki beure wul bes bobu non mom bu la dina nakari dina ñu ci mom dina ci ñew yow tonton yow tonton ba pare mais la xam la moy sama problème manam modou bay lim lay wax moy jakkar lo ak sa camera non dama jakkar lo camera lo lañ jël len ki bako lañ ci am jël len han lo lañ ci am jël len wa ndax lan lo lañ ci am nak jël len bisou voilà wa waxa rek bu len doxale ni sama digeunte da ngay may bay wax wa lak waxal yaangi deug ki wax ki wax la wa legui lak man ngay waxal wax lak mo sénégalais lay deug legui lam tax do wax du bo wax biñu ngone bako mayo la mo fa waxe wa tontul man neena la tontul do tontul wala mo tontul da ngay wax yow para nguma ki ki man ma koy wax dama lay wax nga jakarlo camera bi man camera bi la lay wax camera bi la wax nga jakarlo ak mom dama ne la nga jakarlo camera la la tege mo grawul way non eh take it easy wa calmez-vous père mom dafa ne la pour nga jakarlo camera bi camera bi mom ngay wax le camera bi non juste pour d'accord le jakarlo ak man sa sénégalais non non yow yow mon bay dama bet nak way la xol suma la bété tamit lolou man waxuma lolou yow wala mon fay la def dafo ma degoma ma wax deg munoma jaxase ak aduna ba mais la ken que ça soit clair je peux me bien bel et bien me défendre munoma jaxase ak aduna non waxu dara dañuy wax waxu dara de waxu ma dara waxu ko dara ni di juk di petit petit ñom ñep lijeenti wuñ leen ñom ñi di dof dof buñ dof dof sa dañuy genn télé bi menu genn ba kay laal fi voilà kon ñom nak ñu problème ci am menu genn ba kay genn lolu di débat menu genn ko né émission légui aïcha menu genn ba kay laal kenn dañuy waxtan légui bañ ñew karajo bañ ñew ci ci amma sen mour mbay tegi ay analyste non ay may ma ñew bay rek la tege la tege sambio lak yow lay waxal wa lak man yow lay waxal yow lay invité moi je te parle c'est quoi le problème yow yayi don neexal yow ko ndel li ngay neexal rek tontul sénégalais li nga bëgg wax mour mbay deglu la mour mbay dafa don wax nga dakar lok sa caméra kessé ay ci waxal la tege do ah sama xarit bi waxal na alak bis ñoo ci gaay kan amma sen beureul beusu lamb jojju amma sen mom mo beure lepp la de geero ko def beusu lamb jojju mu neex len la de geero ko def mu nakare la de geero ko def fe nonu lolu wax nañ ko lolu dañ ñu ci ko la pour nga xam ko amatu dara luma ci wax ok man ma pour nga wax li nga xamantene mom moy analyse bi ak lu wara nga jaayante